daal di ciy teg ni nag loolu amut lenn loo xamante ne ni nit mën na ko koo layal fitna ju ñu gis ci fan yi ñu gën ak violence bi nga xamante ne ni moom la àndaloon mu ne nag ñun ñëpp dañoo doon genn njaboot gu dugg ci genn gaal di ànd ci benn wajaas boo xamante ne nii nag ku yebu ñaan gaal gi mucc ni ko ku baax ki daan waxee mu ni ànd boobu nga xam ni par force dañu ko war a ànd la boo xam ni ci jàmm la war a am ci kaaraange am ci muñalante am ci respectante mu tax muy dekkalaat nag woote jàmm bi nga xam ni woote na ko woote waat dal di wàllu sérénité mu ni xalif généraux yi dégg na seeni ndaw waxtaan na ak ñoom kilifa caada yi naka noonu classe politique gi pouvoir ak opposition allié société civile syndicat yi patronat bi clergé bi ak ñi nga xam ni ñëpp daal di nañ koy conseiller li ñu ko conseiller ba fi mu ne nii dal gi tàmbalee dellu si ci biir réew mi mu ne nag Sénégal dafa toog ci ressort boo xamante ne nii ressort bu dëgër la te justice bi itam dafa bokk ca bànqaas yooyu nga xam ni ñoo koy mandargaal mu ne dañuy bàyyi nag justice mu continuer liggéeyam ci ni mu ko war a defee te kenn du ci dugal loxoom moom président de la république ni lu mu mën ci doole ji nga xamante ne nii poste bi mu toogee amee na ko dina ko def ngir jàmm amaat ci réew mi dialogue bi nga xam ne moom la woote woon mu ni ci ñaar fukki poñ ak juróom-ñaar ñaar fukk yi ak juróom yépp ñëpp déggoon nañ ci ba mu des ñaar képp te fi mu ne nii ubbeeku na ngir lu mu ci mën a doon ñu mën koo waxtaane mu ni jàngoro ji tax na réew mi tàbb ci crise boo xamante ne ni ci wàllu koom-koom xam na ko bu baax a baax ci wàllu emploi ci wàllu pauvreté ak nit ñi itam jaaxle gi nga xam ni jaaxle nañu ko ci lépp loo xamante ne ni moo jëm ci seen ëllëg ak mer mi nga xam ni ñu bëri daal nañ koy mer ci wàllu banlieue yi looloo tax nag mu ni naam mi ngi woon ci ay effort doon góorgóorlu ba taxoon mu teg DER délégation à l'entrepreneuriat rapide 3FPT ak yeneen i xeetu jumtuwaay yoo xam ne dinañu mën a dimbali ndaw yi ñu mën a soowu ci loo xam ne dana leen jural am xëy ndax metti na lool te loolu gën na koo xam ci lii mu gis ci fan yi ñu génn mu ne nag ñu moytandiku di yàq ndax kuy yàq defaroo kuy yàq yaa ngi yàq liggéey kuy yàq yaa ngi yàq investissement budget bi nee na ni ñu ko tëggee woon 4000 milliards yi weesu dinañu ko xoolaat yokkaat li nga xam ne moom la ñuy jëmale ci wàllu ndaw ñi yokkaat li ñuy yokk ci seen wàllu formation yokkaat li nga xam ne moom lañ leen di dimbalee yokkaat li nga xam ne moom la ñuy jàppale secteur informel bi mi ngi itam dolli ci xibaar yi ni xam na ni nag jàngoro ji nga xam ne mooy coronavirus bokk na ci li nga xam ni moom nag moo gën a nërmeel réew mi yàq liggéey yu bëree bëri ba loolu tax manifestation bi mel nii mu mel mu ni wàññi na léegi nag couvre-feu bi Ndakaaru ak Kees léegi minuit ba 5 heures du matin lay doon waaye ñuy wéy di wattandiku tey sàmmonteek at tey déglay waa Kër Docteur ci mesure barrière bi ndax tàmbali nañ ñàkk wi te ñu ngi ci am yaakaar mu ni nag dañoo di réew moo xamante ne nii deret ji dafa jaxasoo nekkut kenn ku nekk rek ak sa ethnie sa waasow bopp woo xamante ne nii dara raxu ci ñëpp bokk koo tudd am na ku mu bokkal koo xamante ne nii ma nga ci jeneen diine wala ma nga ci weneen xeet wala ma nga ci weneen waaso wala ma nga ci beneen dëkk loolu yëpp nag ay doole la war a doon yoo xam ne dañu koy dajale muy force Sénégal noonu la daanee la ay kàddoom moom président de la République ci kanam tuuti ñu ànd